Voici cette leçon pour képp koo xam ne bëgg dund bu dal. Mais mënoo dund ba dee te dajoo lu metti. Mënoo jàng dara ba xam ko dul nga def ci ay erreur yu bari. Mënoo réussir sans échec. Mënoo bëgg dara lu dul nga ñàkk ko. Loolu mooy àdduna. Fexeel toog ak boroom xam-xam yi di déglu boroom xel yi di déglu ñu xarañ ñi, ndax boroom bi waxu boroom xam-xam yi lay dundalee xol yu dee yi. Lépp looy def walla looy wax xoolal sa diggante ak sa boroom, parce que doo mucc ci waxu nit ñi. Fexeel dund comme ni la yàlla bindee, di nga bàyyi nit ñi yu ñaaw njortu, parce que sa fay mu ngi ci boroom bi. Seen fay ñoom tamit mu ngi ci borom bi. bu bëggee dund bu dal dangay fexe nekk gëstukat, dangay fexe xam lépp, mais bul wax li nga xam lépp. wante bu la dara réer, loolu mooy jàmbaar dëgg. nekk nit boo xam ne loo wax mu ne garaawul, loo wax mu ne amul benn problème, wala nekk koo xam ni kontewul dara ci nit ñi, wala nekk koo xam ne amoo benn kóolute, wala fu ñu la fekk rek ngay beru, wala lu ñu wax rek ngay sikki sàkk. loolu mooy tabax échec. dëkk ci mooy sa noon. reytaan la ànd ak àdduna bi day ànd ak yow. boo dëkkee ak nit boo xamante ni daf lay roy rek jéem kaa sori mooy lu gën ci yow.